mbokk yi ki ngeen di gis mooy Abdou nag dafa nekk kenn ci ndeyam ak baayam waaye nag ay waajuram nekk ñoo xamante ni ñu riis lañ ñu am xaalis lañ daal. baayam nekkoon homme politique bu mag bëri woon xaalis lool ci dëkk boobu nga xamante ni moo fa la nekkoon nit ñi respecté woon ko lool ba ci sax ci policiers yeeg autorités yi nekkoon ci dëkk bi yëpp dañ ko joxoon cër. Abdou tamit jàpp ne moom alal boobu baayam am mën na ko protéger ci lépp li nga xamante ni mu ngi koy def. ba tax na Abdou moom lim nekk kenn ci ay waajuram yar bi nga xamante ni moo war ci doom ak waajur defuñu ko ci moom mu nekk xale bu réew ba xamul kuy waajuram xamul lu mu war a def ak lu mu war a wax waaye nag mu am keneen ku ñaan Omar moom naam ay waajuram amuñu ba ne gàññ waaye li nga xam ne war na ci ay doom ak waajuram def nañ ko ndax Omar bi muy xale dugal nañ ko ci daara mu jàng alxuraan ba pare jàng li nga xamante ni mooy diineem waaye nag ba mu paree ci loolu ay waajuram jël ko dugal ko ci li nga xamante ni mooy école muy jàng xam-xamu àdduna ci noonu Omar ak Abdou dem ba nga xamante ni bokk nañ ci benn université bu ñu jàngee université boobu nag waroon na organiser benn sortie pédagogique ci benn région bu nekk ci réew mi ñu nekkoon seen professeur nag ñëw di leen xamal ne dañu war a def sortie waaye sortie bi nag fi ñu koy amalee muy nekk ci benn région boo xamante ni bu sell la ay wàll yu tëdd fa ak ay borom xam-xam ba tax na muy conseiller ñi nga xamante ni mooy étudiants yi te xamal ne foofu bu ñu fa demee kat ni ngeen fa wane ab yar waaye tamit ni ngeen fa wane ay teggin ba kenn du fa am ay gàllankoor ci noonu rek ab daal di tàccu xaqataay nekkat nag moom wàll yu amul dëkk yépp a yam naka la dëkk bee mën a gane dëkk bee te ñoom ñëpp ñu am benn ay tali am fee comme ni ay tali amee fee di ko bennal ci noonu xaritam bii nag Omar daan ne ko Abdou respecteel ki nga xamante ni mooy sa professeur seen professeur daan leen ci bis bii lañu war a dugg ngir dem ci région boobu amal fa seen sortie pédagogique Abdou ne moom du dugg ci bis bi day jël avion ci ay waxtaan yu yàgg ci digganteem ak professeur am mu mujjee ko convaincre ba mu dugg ci bis bi suba teel fajar teel ñoom ñëpp ñu dajaloo daal di dugg ci bis bi war a jëm foofu nga xamante ni fa lañ war a defee seen sortie ci noonu bi ñuy dem di dem baag ci benn garage boobu nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi nga xamante ni fa lañ war a jëm léegi seen professeur ne leen ñu wàcc daal di jël benn pause ñu war a naan café ñu war a jënd lekk ñu war a dem ci toilette bi aussi dem ci toilette bi léegi Abdou moom bëgg a dem toilette waaye rek mu ne moom du dem ci douche publique ci noonu nag la ànd ak ay moroomam dugg ci biir forêt bi nga xamante ni moo nekkoon ci dëkk bi ci noonu ñuy dox di dox dugg ci benn armeel léegi ñi mu àndaloon ne ko suñ professeur am na lu ñu waxoon nee nañu woon dëkk bi kat dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu sell la pour ñu fee def leneen loo xamante ni lu kii la Abdou na leen suñ professeur dañuy tiital rek dañuy rax loolu amul du dëgg ci noonu ñu koy jay naan ko yow ku mu nee nga loolu du dëgg léegi wan ñu preuve bi loo tax nga ne du dëgg ci noonu Abdou na leen man amuma lenn lu may ragal génn sax bu toogoon fee mën naa ko léegi pour ma woon leen ne loolu du dëgg damay dem saw ci benn bàmmeel ci armeel yi ci noonu xaritam yi ne ko mën naña tegal xaalis sax nga dem saw bu fekkee ne yow li ngay wax woote dëgg la si yow ak Abdou moom di wane ak réem ak jàmbaarteem jug ne day dem saw yi ci armeel yooyu xaritam bii di Omar génnee ko ci Abdou biif loxoom jawal ci benn armeel daal fay saw bi mu sawee pare benn kàddu ko xaw a diis ne ko Abdou def nga lu rëy def nga loo xamul tey metti dina la dal waaye ci noonu xaritam bépp daal di daw ne wéqat bàyyi ko Abdou tiit na waaye daal ne kii dañuy tiital rek ndax liñ nekk ci ay toolam a tax ñu mu bëgg ñu génn fi daal di continuer ab demam xaritam yi mu àndaloon ñëpp daw bàyyi ko moom mu ñëw nag daal di duggaat ci bis bi continuer seen yoon war a dugg ci biir
dëkk bi. Abdou nag ay nelaw yu diis daal ko fay dikkal ci diggante bi mu gént ci image yi mu doon gis bi mu saw ak paa bi mu gisoon mu koy wax kàddu gu diis googu. ci noonu la tiit ba saw tubéy bi mu yeewu waa bis bee moroom étudiant bi yëpp nag di ko reetaan ci loolu mu rus biñ demee ba àgg ci biir dëkk seen professeur kenn ko ne mu wax la fi nga war a dal ci biir hôtel bi. Abdou nag moo ko Omar ñu bokk benn néeg buñ dal. ci noonu la Abdou tëdd nelawaat nelaw yu diis daal fay géntaat comme noo mu géntoon mu déggaat même kàddu yi ko dikkaloon waxaat ko li mu ko waxoon. ci noonu la Abdou yeewoo daal di gis ne xembli na lal ba mu tooy waaye aussi tamit mu gis ne yaramam muy changé muy sentir ay metti ci yaram waaye xaritam bii di Omar mii nekk di ko dalal xelam ko yedd na ko lii lépp yaa ko dugal sa bopp waxoon nañ la. noonu lañ defee si nga xam ne def nañ ko ba pare muy seen sorte pédagogique bi boo war a jib biñ demee ba àgg Abdou nag benn feebar bu méttee dal ko ba nga xamante ni sax ay cëram am na si yoo xamante ni dafa paralysé. ci noonu nag da toogee ba mu yàgg mu ne daal xelam da dellu ci mu dellu ca dëkk ba nga xamante ni fa la sawoon jëm faa xool ay wàll yoo xamante ni dañ ko mën a dimbali. ci noonu nag la wooy xaritam boobu de Omar ne ko ñu ànd delluwaat ci dëkk boobu jéem faa xool ay pexe yu mu def ba wér. ci lañ àndee delluwaat ba ci dëkk bi ñu laajte ba ñu tegtal leen ci benn borom xam-xam bu mag. Abdou bi mu egsee expliqué ko lépp li nga xamante ni moo xew nettali ko lépp. sëriñ boobu ne ko yow kat da ngaa nekk nit ku xamadi ndax fa nga saw waroo fa woon a saw bërëbu nitu yàlla bu mag la waroo fa woon a saw. ci noonu nag la Abdou ne tuub di jéggalu jooy fa jooy métti daante ko kat man nag solution laa bëgg ndaxte instant bi sonn naa lool mënumaa nelaw guddi mënumaa nelaw ba sama yaram wi di métti sama léppay métti daal. ci noonu la ko sëriñ bi waxee ne ko lii dindi ko du yomb de dindi ko li muy laaj bëri na lool. ci noonu la ko Abdou laajee nag ne ko lan lay laaj mu ne ko pour mu dañ foog nga joxe sa awra wi wala nga toog sa dund gi yépp dootoo mën sawat. ci noonu nag la Abdou lànkee ne loolu moom du ko def ndaxte moom ginnaaw comme que benn ndeyam la loolu du ko mën. ci noonu la ko Abdou laajaatee ne ko ban mooy beneen solution bi ndaxte kat solution bi mënuma ko def ndaxte man benn laa ci ndey benn laa ci baay su ma ko defee amaana seen ginnaaw kenn du ko mën a taxawu ndaxte sama baay màggat na yaakaaruma dana fi amaat beneen doom di ko mën a taxaw ak di taxaw sama waajur. ci noonu la ne ko beneen solution bi jàpp ma ne danga ko mën a def ndaxte xaalis bu baree lay laaj ndaxte ki la ko defal foog nga jëkkati xaalis bu bari nga jox ko wala kon du mën a nekk. Abdou xalaatee ne xaalis boobu xamul fu mu ko war a mën a jëlee ñu delluwaat moo xaritam bi si dëkk bi ñu nekkoon. biñ jeeloo nag Abdou fekk na ne baayam bi mu fi bàyyi woon faatu na. Omar tamit ñu defal ko surprise nijaayam ñëw rek directement may ko doomam bu jigéen laaju ko ci dara defal ko surprise. léegi Abdou ak Omar Abdou état de santé mi gën a faible muy gën a jege dee. Omar am ñeewantal ci moom lool. ci noonu nag lañ defee si miraasu baayam mu doon alal ji baayam bàyyi woon lépp. léegi mu ñëw proposé Omar ne ko mu jox alal bi pour mu defal ko sacrifice boobu. Omar nag xalaat ne xaritam bi bu ko seetaanee mën naa faatu te moom nekkul benn ndeyam ndaxte ñetteel bi doom la ci baayam ak ci yaayam. léegi na ko defal sacrifice boobu rek sacrifice boppam te fekk ne moom aussi mi ngi am siit bu bees xamagul soxna. ci noonu lañ àndaatee dellu ca dëkk ba nga xamante ni fa la sëñ ba nekk ñu proposé ko pour Omar joxe awraam. ci noonu la sëñ bi defee sacrifice bi ko defee ba pare léegi Abdou tanewaat delluwaat ca nam nekkoon mel ne dara jotu ko woon. waaye nag Omar moom awraam ñàkk na ko waaye teewu xaritam bii di Abdou jox na ko alal ci yëpp ndax mu ta ñàkk sinon bu ko deful du ko jariñ dara. ci noonu la Omar delluwaatee ci dëkk ba nag waaye nag ànd ak ñeewantal lool ak tiitaange di xalaat naan nan laa ko waxee sama soxna nan laa ko waxee sama nijaay bi nga xam te ni def maa defal teraanga juróoy gi. waaye nag mi ngi dellu ca dëkk ba nag boole ko ak ay ñaan yu diis. bi mu àggee ci soxnaam nag mu nettali ko lépp nettali ko histoire bi li mu demee lépp soxna si nekk ku gëm yàlla ko ragal yàlla ne ko nag dinaa la comprendre ci lépp dinaa la taxawoo bu baax dinaa la jàppale dinaa la suturaal aussi. mu ñaan yàlla di jàng alxuraan di julli di woor ñaan suñu borom. bi mu demee nag ba ay 2 ans ci kanam suñu borom dogal ñaanam nangu mu am ay njaboot am doom ju góor tegaat ci ñaari at mu amaat beneen doom jigéen aussi mu boole ko nag nekk ci donkaase bu mag ndaxte suñu borom dogal na ne alal jooju nga xamante ni Abdou doon na woon na ko ci baayam te mu joxoon ko Omar ndax mu jox ko araam boobu am na ci ay këram yu baax di dawal ay otom yu rafet commencé nag defar vie am vie bu baax bu stable nekk ci kër yu baax kay way juróom ak soxnaam soosu nga xamante ni moom lañ ko mayoon. léegi Abdou moom naam am na santé bu baax waaye dem na ba nga xamante ni moom ñàkk na lool mujjantal gi nag mu boole ci di agressé génn ci mbedd yi ngir am dunde. ci loolu la Omar déggee rumeur yooyu ci xaritam boobu la ko demee wëree ko ba gis ko nag daal koy indi këram mu koy sàmmal ay juróom ak di ko defaral këram ak toppatoo ay xaleem ak yooyu mu koy fay weer. mujjantal gi nga xamante ni Abdou moo yor sécurité Omar yor sécurité kër gi yëpp Omar aussi di ko jàppale di ko fay weer bu baax ngir bañ mu dellu ci li nga xamante ni mooy agression bi mu nekkoon. Abdou nag di rëcc bu baax a baax ci li nga xamante ni amoon na ko ak li nga xamante ni ñàkk na ko loolu lépp nga xamante ni réewande ak ko teg
histoire bi nag foofu la yam ñu mën cee jàng lu bare leçon yu bare muy déggal mag wax mag ak aussi yor xaalis bu mu tax nga bew bu mu tax nga yaakaar ne mënoo ñàkk dara daal. aussi tamit ñi xale yi ñu leen di yar ci yaru diine ba pare bala ñu leen di dugal ay école ak ay yooyu noonu nga xamante ne xale bi bala moo def dara dana xalaat lan la ci diineem wax ci li muy di bëgg a def dana xalaat bu baax a baax comme ni nga xamante ni Omar def na ko jàppale aussi Abdou ci li nga xamante ni mooy feebaram ba mu tane bu baax. mën nañ ci jàngate tamit jabaru Omar bi nga xamante ni tamit déggal na ko dar koy muñal ba suñ borom dogal li nga xamante ni dogal na ko ci moom. mën nañ ci jàngat aussi tamit ragal yàlla ak wóolu yàlla ak ñaan suñ borom boo xamante ni jaaxle nga Omar li nga xam ne def na ko ba suñ borom delloo ko ak wér-gu-yaramam. kon histoire bi fi la yem ñu ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bu dee ne histoire yi mel ni neex na leen ngeen commentaire wax ñu seen xalaat ci li nga xamante ni mooy histoire bi jaa ngeen jëf.